الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لين دي زيارة باخ di len bal haq te den bal di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala mu boole ñu bal boole ñu defal ñu tawfiq taysir kon ñuy ñew ci khutba bu ñëk bi ci aljumay ñaareli rabiul awwal muy wéru gamu inshallah mu ne kon al khutbatu li moy khutba al ula ba aji ñëk li moy neena li moy khutba bu ñëk bi ci aljumay ñaareli weeru gàmmu alhamdu mboolem xeeti cant yi lillahi aji sax la ñeel yàlla mu dabbiril umuri kay aji wéyal mbir yi wa musarrifil aqdaari te yooy soppaxndiko dogal yi alfaili kay aji def lima ñeel xam ne yuridu dana ko namm bi mahdil mashiati ànd ak selluk coobare wal ixtiyaari ak tànn neena kon cant yépp sunu borom la ñeel yàlla moom mi nga xam ne mboolem li am rek moom mooy ki koy amal mboolem dogali it mooy mbir yépp rek lépp lu am rek sunu borom subhanahu wa ta'ala ci coobareem akub dogalam ci la amee kon suñu borom mooy wéyal mbir yi lépp luy am rek moo koy tadbiir waaye dogal yi it moo ciy soppaxndiku nu ko neexee di ko defee nu mu ko neexee moo tax mu ne suñu borom kat mooy def lu ko neex te ci coobareem ak tànnam rek la koy defee mooy li ngay jàng ci alquran mu naan fa'aalun lima yurid yàlla moom lu ko neex lay def te nu mu ko neexee noonu la koy defee ànd ak coobare ju set wicc mooy lu neex kenn wala lu naqari kenn tax muy def dara wala muy bàyyi dara du ca am lépp rek ci coobareem la aju yàlla du def nangam ngir ne daa neex diw moo tax ma def ko yàlla du ñàkk def nangam ngir ne dafa naqari diw moo tax ma bañ koo def déedéet lépp lu muy def rek ci coobareem ak bëgg-bëggam ca la koy defee lépp lu muy bàyyi ci ñàkk gum ko ñàkk soob mooy tax mu bàyyi ko te moom la muy def bu ko defee ba pare it kenn du ne ko amul kenn du ne ko pourquoi waaw yàlla moom ay yëfam moom kenn du ne ko limaasa déedéet mooy laa yusalu amma yafal lu ko neex lay def te lu mu def it kenn du ca teg baat te wahum yusalun ku dut yàlla nag moom la ngay def ak la ngay wax moom pourquoi mën na ca am nashhadu mu ne danañu seet ne an naka lay mbir laa ilaha amul benn buur illa allah bu ma yàlla wahdahu moom rek laa sharika amul jenn aji bokkaale la ko ñeel ko alwaahidu mooy kenn alqahaaru mooy nataakoon ba nee na kon sunu borom moom kat ñu ngi koy seedeel ne amul benn buur bu may moom rek ay yàlla bokkale wuñ ko kenn mooy kenn ki nga xam ne du ñaar du ñett mooy not moo ëpp doole lépp not lépp it nag suñu borom moom daa bokk ci ay turam alqahar mooy notaakoon bi wa nashhadu ñi ngi seede ne anna sayyidana naka sunu sang muhammadan te mooy muhammad rasuluhu mooy ndawal yàlla allasi mooy ka nga xam ne asraqat leere na al anwaaru leer ya bi nuurihi ci ak leeram sallaan doolee teral allahu yàlla alayhi ci moom wasallama tamit dooli musal wa ala alihi ak ci ay ñoñam al athaari ñi aji laab wa sahaabihi ak i sahabaam al kiraami wa sahabatihi ak i sahabaam bu dee dafa ënt ak taa nga xam ne dañ koo def sihaab bu baa si lay doon waaye sahaba bu dee dañoo indi taa bi kon sa lay doon ne ko sahabatihi ak sahabaam alkiraam ña di way tedd albarar ña di way baax al axyaari na ña di ay tànneef nee na kon ñi ngi seede ne sunu sang boobu yi nga xam ne mooy muhammad day ndawal yàlla loo xam ne suñu borom moo ko yónni te moom sax day ci ak leeram ci la lépp luy leer leere lépp loo gis muy leer daal ci leeru muhammad lay balluloo yàlla yàlla dooli salaatu wasalaamu ci moom ak waa këram ak i sahabaam waa këram ñooñee nga xam ne ñu laab lañ woon ci lépp loo xam ne
jikko yu rafetul la ak lu ñaaw la ay ak saxaabaam yooyu nga xam ne ñu teddoon lañ ñu baaxoon lañ nekkoon ni tànneef ab yónnente moom suñ borom daf koy tànnal ñaar mooy famille ba mi bokk dana ko tànn ba bañ seet wecc ba kenn du ko mën a xas ndax doomu aadama yi yàlla daf leen a bind ne buñ amut dara luñ la xase yow ci sa jëm bopp mën nañ laa xase lu taq ci yow loolu yàlla dañu dafa bindee noonu doomu aadama yi waaw maanaam mën naa am dara lu mu la bañ a mën a sikke du am waaye nag mu jàll ci say waajur wala mu jàll ci sa moomeel wala mu jàll ci sa njaboot wala yu demee noonu wala mu jàll ci sa famille xase la ja dañuy faral di def loolu waaw au lieu ngay am ak ki ko seqal déedéet doo def noonu de da ngay jàll ca la nga xam ne moom kooku yoonam ni ko ca moo taxoon gis nga sun borom naan wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilm bu leen di weranteeg di ŋàññanteeg gaa yi nga xam ne dañuy jaamu lu bokkut ak yàlla ndax ñoom koo ci jàkkaar loolu wax ko loo ko wërta wax du la delloo loola de déedéet yow dalay jéggi dem ca sa yàlla ba ngay jaamu muy yàlla wax ko lu mu ko wërta wax looloo tax maanaam mën na laa teggi yow mi mu war a xas du la wax dara dem ca ka ngay jaamu wala maanaam ka nga séqal mu xas koo kee looloo tax ab yónnante moom suñu borom daf koy tànnal fa mi bokk waaye daf koy tànnal it ñami àndal moo tax mu ne waa këram ñoo ñi nga xam ne ñu laaboon lañ waaye ak saxaabaam yooyu nga xam ne ñu teddoon lañ nekkoon ni tànneef yi nag amma baadun daal gannaaw sant yàlla ak julli ci yónnante bi fa yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi haasa lii shahrukum mooy seen weer wi rabiul te mooy rabiul awal allasi mooy weer wa nga xam ne badaa feeñ na fii ci moom lil wujoodi ñeel mbindeef yi akramu shafiin gën ngaa teddi aji rammu nee na gannaaw sant yàlla ak julli ci yónnante bi yéen nit ñi weer wi kat mooy seen weer wi ñu wax rabiul awal weer wi kat mooy weer wi nga xam ne ci la ki gën a tedd ci ñuy ràmm ki gën a màgg ci ñuy ràmm nga xam ne mooy def as-safaatul kubra ci la feeñ ci weer wi la gane jamono kon nag faarifoo na ngeen xam rahimakumullahu yàlla na leen yàlla yërëm li shahrikum ñeel seen weer wi haza wi qadrahu darajaam lu ko firee darajaam rek lu ko firee am kemam dégg nga wala dëgg-dëggam nee na kon na ngeen xam dëgg-dëgg yi ak darajay weer wii na ngeen ko xam yàlla yërëm leen wax tani moo te ngeen màng bi la amali ca jëf ja as-saalih ji aji baax barakatahu barkeem wa xayrahu aku yiwam gannaaw ba nag nee na ngeen xam dëgg-dëgg weer wi ak daraja ji mu am kon nag na ngeen ciy jéem a def lu baax di ci profito di def lu baax ngir mën a am barke weer wi ak yiwu weer wi ndax lu baax moom dana ëppee solo ca jamono jam ko defee ak bërëb ba nga ko defee nee na kon na ngeen profito ci jëf ju baax ngir mën a am barke weer wi maanaam barke weer wi na ngeen ci profito pour am barkeem ak yiwam waaye nag profito ko day amee ci jëf ju baax maanaam day amee maanaam waxtani moo na ngeen màng barakatahu barke weer wi wa xayrahu ak yiwu weer wi na ngeen ko mànge nag bil amali saalih ci jëf ju baax wastaxyoo na ngeen rus minallahi ci yàlla an tuxsuuhu ngeen koy moy an taxsuuhu ngeen koy moy aw tuxaalifoo wala ngeen di wuuteeg amrahu ndigalam nee na ngeen rus yàlla ci weer wi di ko ci moy na ngeen rus loolu wala ngeen di wuuteeg ndigalam wuuteeg lam digle moom ba tey day dugg ci mooy yàlla rek ndax yàlla bu ne lii nga na laa loolu da nga koo mooy fa innahu naka moom sunu borom man na xéewale na aleykum ci yéen fii ci weer wii bi nabiikum ci seenub yonente allasi ba nga xam ne kuntum nekk ngeen bi ci sababam
afdalal umami di ngën gi xeet yi wa sabaqtum te ngeen jiitu bii ci sababam ba tey wa in taaxartum ak donte mujj ngeen a ñëw man ñi nga xam ne salafa jiitu nañ minhum ci ñoom mooy ci xeet yi waa taqaddama te mu jiitu nee na sunu borom kat daf leen a defal xéewal ci weer wii ndax ci weer wi la leen xéewale ab yonente muy seenub yonente bi nga xam ne ci darajaam ci ngeen gëne mboolem mbindeef yépp wala kon mboolem xeet yépp ndax yonente bi ci boppam dafa gën ci mboolem yonente yi kon looloo tax aw xeetam nit gën ci mboolem xeet yi loolu ñu ngi ko amee ci daraje yonente bi nee na ci sababu yonente bi it ci ngeen jiitoo ak donte yéen a mujj a ñëw waaye yéen a jiitu waaw mboolem xeet yi jiitu woon njëkkoon fee ñëw ñëpp yàlla yéen a leen jiitu ak donte ne yéen a mujj a ñëw maanaam loolu boo ko doon misaal mooy yéen a mujj a départ waaye rek yéen a jiitu ca kanam xaala wax na taala kawe na kuntum nekk ngeen xayra ummatin di ngeen gi aw xeet uxrijat woowu génneef na ko li naasi ñeel nit ñi taamuroona da ngeen di digle bil maaroof ci lu baax wa tanhawna te ngeen di tere anil munkari wala suñu sib wa tuuminuuna te ngeen di digle billahi wa tuuminuuna te ngeen di gëm billahi ci yàlla xam naa nag dafay bind ci warsu ba tey ñu fàttaliwaat ko rek bu dee warsu nag moom day jàng kuntum xayra ummati nuxrijat linnaasi fii nga gis wa tuuminuuna it bu dee warsu moom day jàng wa tuuminuuna bu dee xafsu yi day jàng wa tuminuuna waaye loolu moom ñi jàng riwaaya ñi jàng alxuraan la yitteel damay bañ rek nga dégg ni ñuy jànge te jàng xafsu wala nga jàng warsu jàpp ne ak ay njuumte da ci am fekk na mën naa am yenn saa yi dañuy topp téere bi rek ndax buñ ne kuntum nekk ngeen xayra ummati di gën gi aw xeet nuxrijat kooku dafa jàng warsu waaye xayra ummatin waaw gën gi aw xeet uxrijat kooku dafa jàng xafsu waaye loolu moom du amee genn ak wuute wala genn juuyoo ci maxnaa bi moom li wax ji moom jenn la njàngi nii rek moo wuute mu ne kon suñ borom day dafa wax ne yéen xeetu yonente bi yéen ngën gi aw xeet yépp yéen a ci gën waaw da ngeen di digle lu baax di tere lu bon ànd ko gëm yàlla xam nga suñ borom nee na woon lu'ina allazina kafaru min bani israila ala lisaani daawud wa isa ibni maryam ndax dalika bi ma asaw wa kaanu ya'tadun ndax it kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluuh ñoom day dañ daawut digle lu baax di tere lu bon am na ci ñoo xam ne sax au lieu ñuy tere lu bon moom dañ koy sax nag encouragé ndax kii def lu bon boo ko dooleelee kooku yow yaa ko may doole waaw dañuy gis kii def lu baax ay mbiram kenn du ko tasaare kenn du ko soññi kenn du ko jaajëfal waaye kii def lu bon nag ñu di la jaajëfal di tasaare say mbir di la dimbali ah kooku yaa ngi encouragé ak mbon fa haza shahru mu ne wile weer nag baraza feeñ na fii ci moom leen wujoo di ñeel mbindeef yi nabiyun ab yonente lawlaahu bu dul koon ak moom maa taxaqaqat du dëggu alxaqaayiqu réalité yi muy dëgg-dëgg yi bu la neexee it nga ne maa taxaqaqat du feeñ alxaqaayiqu dëgg-dëgg ya muy réalité ya wala wujida te déefut am sayun dara min alxalaayiqi ci mbindeef yi waaw wala wujida te déefut am wala fekk sayun dara min alxalaayiqi ci mbindeef yi nee na kon weer wii de ci la yonente bi feeñ ñeel mbindeef yi yonente boobu nga xam ne bu dul ko nag moom dëgg-dëgg yi du feeñ du leer mooy réalité yi ci boppam du leer te nee na bu dul ko nag yonente boobu kat doo gis sax mbindeef suñ borom ci ngëneelam ci darajaam wala kon ci ngëneelam ci la binde mboolem mbindeef yi ci leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu junjoon na ko ci gannaaw kon bu dul ko nag moom doo fi gis benn mbindeef loolu nañ ko xam walaw laa nóoruhu bu dul ko nag leeram nga maa asraxat du leer al anwaaru leer ya wala ubidatu diifu jaamu alwaaxidu yàlla mi kenn alqahaaru kadim notaakoon te it nag bu dul woon ak yonente boobii
nit ki nga xamee ne réalité yi du feeñ doo mbindeef du am konoon bu du ko nag moom it ak leer du am waaw ndax nee na la woon léegi mboolem luy leer rek ci ak leeram lay balluloo kon dara lu leer da nga taalub làmp du tàkk du amuk leer bu dul ko nag moom it kenn du jaamu yàlla akay loolu moom lu wér la ndax ba muy ñëw ci kaw suuf kenn ku dese ak jaamu yàlla gu wér wéetal ko loolu moom amutoon te bu esegoon it loolaay continuer waaye moo fi jëlee jaamu xëram indi fi jaamu suñu borom subhanahu wa taala moo taxoon mu waxoon ca Badar ne ko suñu borom daal sa kuréel bii boo leen seetaanee bañ not leen loolu moom mooy maanaa fay kalimatullah wala maanaa loolu moom mooy nërmeel jaamu yàlla ci kaw suuf rek boo defee kon xutba bu njëkk bi ci ajjumay ñaareel rabiul awal foofu yi lay am lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sante lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu